People in our position don't ever want to be asked, right? Damn! What kind of shit is that? Hey, look, my crew's looking at me like, if I don't bring something back real for buck, they gonna start wanting answers to questions. People in our position don't ever want to be asked, right? Fi déglul baax waxul people in our position, dañuy people in our position, people in our position, people in our position. People in our position, people in our position, people in our position don't ever want to be asked, right? Fi waxul don't ever want to be asked, right? Mais dana who never want to be asked, right? Who never want to be asked, right? Don't ever want to be asked, right? Don't ever want to be asked, right? Don't ever want to be asked, right? People in our position don't ever want to be asked, right? People in our position don't ever want to be asked, right? Lii la ñuy wooye linking quoi, linking mooy boole mooy mujju baati ko boole leen bu defee am benn son boo xam ne ki nga xam ne du ko prononcer noonu day jaaxal naan lii nu mën a nekk ñi est-ce que anglais la ñuy wax fekk c'est normal quoi ni ñu koy waxee la mooy ni ñuy boole mooy xoolal exemple bii di ñëwaat. Yo, Akon. What up, D? You coming or what, man? Nah, I got a lot on my mind, man. I'm gonna let y'all go ahead, man. Alright. All right. Fii ba tey kenn waxut you are coming or what. You coming or what, man? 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 mooy ndax da ngay ñëw wala ànd ak ñun quoi. Fii tamit waxul no I got a lot in my mind. Ne naa gaalaaren ma mind. Naa gaalaaren ma mind. A gaalaaren ma mind. Naa gaalaaren ma mind. Nah, I got a lot on my mind, man. Nah, I got a lot on my mind, man. Nah, I got a lot on my mind, man. mooy sama bopp dafa fees quoi comme dama sonn sama bopp dafa fees. Fii tamit waxul I'm going to let you all going ahead man. I'ma let ya go ahead man. I'ma let ya go ahead man. I'ma let ya go ahead. Go ahead. Waxul go ahead, go ahead, go ahead. I'ma let ya go ahead man. I'ma let ya go ahead man. I'm gonna let y'all go ahead, man. I'm gonna let y'all go ahead, man. I'm gonna let y'all go ahead, man. mooy naa leen bàyyi ngeen dem. Fii tamit yaa ngi dégg kenn waxul alright ay. You coming to what, man? You coming to what, man? I got a lot in my mind. I got a lot in my mind. I'ma let y'all go ahead, man. I'ma let y'all go ahead, man. You coming or what, man? Nah, I got a lot on my mind, man. I'm gonna let y'all go ahead, man. Alright. Comme linkin bi ñu waxoon moom lañ def fii nii boo xoolee you coming z bi lañ dagg jël n bi boole ko or bu mu nekk na kamina bu ñëwee ba suuf I got a lot in laarin tee bi lañ jël boole ko in bi mu nekk rin laarin ma mind bu ñëwee wàcc ba ci suuf tamit am la ya go ahead dañu ñëw rek daal koy taxale dindi ay mu nekk go ahead exemple comme linking I'm going to go right now. I'm going to go right now. Américain duñu wax loolu nan I'm gonna go right now. I'm gonna go right now. Amul sax ay tardé quoi dañu ñëw rek dem I'm gonna go right now. I'm gonna die. I'm gonna call him, and I'm gonna go get it. I'm gonna. bu dee beneen bi mooy sound T wala flap T comme exemple water bu dee africain ñuy wax water ñoom tee bi dañ koy changer def ko dee tee moo fi nekk ñoom dañ koy changer def ko dee ku defee yow affaire bi day bizarre ci yow parce que yaa ngi gis tee lañ bind water ñoom nañu wax water comme exemple mu bëggoon wax dama soxla ndox quoi bëgg mu ne I need some water bu dee africain loolu lay wax I need some water yow bu dee ñoom duñu wax loolu I need some water lii mooy flap T moom lañuy wax flap T bu dee benn bi stop mooy dañuy wàññi ni ñuy prononcer accent bi mooy am dañ koy wàññi exemple boo bëggoon wax do you have a minute mooy ndax am nga minute quoi pour waxtaan genre ndax am nga minute du nekk fii naan la ay do you have a minute comme nuñ ko defee ñun quoi dañ naan tu veux mener exemple flap T moom lañuy wax ba tey sound T gisoon nañ léegi ñu jëlee exemple wata bi wata ñun africain wax naa wata lañuy wax quoi anglais britannique ñoom wata mais bu dee anglais américain ñoom
bu ñu wax wata waada lañu wax waada de bu ñëwee si exemple lettre tamit noonu la ñun ñooy wax letter mais ñoom letter lañu wax letter. I've sent your letter. I sent your letter. I have sent you a letter. Send your letter. Send your letter. Send your letter. Letter. Better. I'm feeling better. I'm feeling better. ñun anglais bi tane ñooy wax loolu quoi feeling better. I'm feeling better. Bottle mi butéel quoi bottle water. Bottle of water. Comme butéel d'eau quoi ndox butéel ndox. Bottle water. Bizarre. Bottle water. Bottle of water. Bottle water. I need a bottle of water. Little ñu wax na little. Notice mooy remarque ko xool dara notice. Political mooy ko xam ne dafa intéressé wu ci politique quoi. Political. I am political. Beautiful ba tey gis nga kenn wax beautiful. Oh, you are beautiful. You are beautiful. You beautiful. Daughter. I have a daughter. You have a daughter? Do you have a daughter? Meeting. I have a meeting with a manager. I have a meeting with a manager. I have a meeting with a manager. With the manager. I have a meeting with a manager. Bu ñëwee si yeneen yi comme ay city di la ñuy wax city, community, party, activity, computer, the computer. Bu ñëwee si quantité fi boo xoolee prononciation bi dina xaw wute parce que tee bi dañ koy supprimer, dañ koy dindi quoi boo ko teg comme union wees comme ay community, ay party, activity, computer parce que bii tee bi dafa taqaloo quoi dafa nekk ci diggante n bi ak i bi léegi dañuy dindi tee bi daal di jël di lire n i comme quantity, qualité and quality, opportunity, responsibility. Fii fountain kenn wax fountain quoi nan fountain. Important. This is important to me. This is important to everybody. Important. This is important. This stuff mooy ngan gigantic. Comme ni defoon na ñu dagg tee bi n i seeni taqalal na gigantic. They want to play with us. I got to go. I gotta go. Get out of here. Get out of here. Give me a glass of water. Give me a glass of water. Give me a glass of water. Why did you lie? Why'd you lie? Why'd you lie about me? Why'd you lie to me?